mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di like vidéo bi c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. laata ñu ñëw ci xibaar ci li mu gën a yaatoo ñu souhaité suñu mbokku chrétiens yi bonne fête de Pâques ak di ñaan ci réew mi jàmm dong voilà jàmm jooje sax nag comme nañ ko xamee voilà nag ku xewle voilà tibbal sa morom loolee moo tax ñuy symboliser voilà boog ñuy dëppale le pays de la teranga ek loolee yànn wéy ñu àddu ci Sadio Mané bi nga xam ne mi ngi wéylee di amale ay passes décisives waaye aussi mi ngi lakk caax yi ndax kat fësaloon naa ko ginnaaw ba mu amale ñaari passes décisives jàpp leen équipe nationale de même que clubam boobu di Al Nassr voilà jot naa dugal 17 buts amal 13 passes décisives kon kenn du nancoo bi ka nga xam ne coéquipier la woon foofee ci Liverpool muy Mo Salah benn mbébét ak benn volonté dong de moom la mooy mu doxal ci li nga xam mooy JO yi nga ne voilà dina may foofee ci Paris en France ci atum 2024 bi bu ko defee mu indi ndimbal ci PM boobee ki fësal xibaar boobee mooy seen président de fédération bi nga xam ne mooy Gamal Alam waaye rek savoir ba xam clubam boobee di Liverpool kat danaka may loolee ndax kat voilà saison bi bu jeexee dañuy bëgg seen joueurs yi noppalu ndax kat voilà bu ngi tegaatee leneen rek bu ñëwee mën na leen indi tolof. ci noonu ñu wéyale xibaar yi ci Angleterre jàpp leen ci English Premier League bi jàpp leen nag doon nañ wéyale seen ay jonte ci noonee Arsenal Man City loolee sax moo doonoon choc bi ce dimanche dañuy mujj tembo nag 0 bi partout li ngeen mën a jàpp mooy que ak Kanji moom dafa amee gaañu ba tax na wéyaliwul match si boobee ak Roy King moom kat ma ngay dal ci kaw ka nga xam ne mooy Erling Haaland mu ne nag bu fekkee wàllum dugal kenn du moom waaye fekkee en terme de production de jeu voilà nag vraiment il est mauvais nag du wane lu mucc ayib ak nag Man City boobee bi nga xam ne 57 match yi mu doxal seen stade boobee voilà lu au minimum dinañ dugal benn biir ginnaaw gi 0 bi partout boobee nag. mooy dakkal série bi nga xam ne voilà daanañ ko amal di dugal au minimum benn but ek Man City nag voilà nag ci ponkal yi nga xam ne ñu ngi ci Big Five yi ci Angleterre nag daanaguñ ci kenn comme nañ ko fësalee wala boog am nañ jafe-jafe si ñoom jàppale lu ci mën ne Arsenal Liverpool Tottenham Aston Villa ek nag Liverpool boobee dafa profité nag ci nul boobee nag doon leader di wéyle yoonam ginnaaw gi ba mu daanee Brighton ñaari bal ci benn Luis Diaz moo fa jaar ak Mo Salah moom mais nag loolee mooy fukk ak benneelu biwam bi nga xam ne dugal na ko ci championnat Angleterre boobee ek kon ci classement bi ma fàttali leen Liverpool am na 67 points Arsenal 65 points Man City mooy 3e avec 64 points pour rappel voilà loolee mooy seen 29e journée Arsène Wenger moom nag mi ngi am yaakaar que Arsenal kat dina soulever raaya bi cette année kon am na ci yaakaar bu mag a mag moom mi am na yoroon na les Gunners comme nañ koy fàttaliku ek mu def travail bu mucc ayib Liverpool bi nga xam ne ñu ngi wër ay coach yi nga xam ne voilà nag dinañ leen boole xool le meilleur profil pour mën a remplacer kii nga xam ne moom mooy Jurgen Klopp ci noonee Athletic moo fësal xibaar bi ñu ne ka nga xam ne mooy Simone Inzaghi bi nga xam ne moo yor Inter boole nañ ko ci noo yooyee ci tur yi nga xam ne mën nañu remplacer bu baax le technicien allemand waaye leen ni Rangers ñoom noppeeguñu bàyyi ko ndax ñoom ñu ngi kat ci waxtaanee pour mën ko prolonger. seen doomu argentin bi nga xam ne dañ ko abale woon foofee ci Séville rien que moom temps de jeu waa Tottenham nag lañ doon séntu ci club espagnol boobee nag matale wuñu ko ci noonee nag buñ mayul dinañ ko récupérer waat muy uyoo ci Alejo Vélez kon voilà nag dinañ ko abale waat beneen club bu ko defee kat mu am plus de temps de jeu. directeur sportif bu Brentford moom kat mi ngi àddu ci ndawam bi ngeen mooy Ivan Toney mu ne xam na bu baax kat club yu mag a mag ñi ci ginnaawam et xam na ne bu baax kat moom am na ambition doxal ci club bu mag a mag waaye li leer ba leer ñoom aussi voilà am nañ bébétee ko kon loolee voilà une façon de parler mais li leer ba leer mooy que kat buñ tegee offre bu mucc ay club boobee di Brentford ñu leen dëppale les bis kat dinañ jaay seen ndaw anglais boobee Mohamed Kudus xam ngeen ne célébration bi nga ne moom lay amal saay bu duggee toog foofee comme ni nga gisee ci image bi dafa mën ne kat gars yi ñu ngi koy toppatoo ñu ngi koy toppandoo autant pour moi ci noonu imitation boobee mooy tax nag voilà bu yàggee nag jour yooyu dinañ fay la nga xam ne mooy voilà impôt nag kat ñu koy copier ci la muy amal ek club bi mooy Manchester United nee nañ noppee nañ kat levé clause libératoire doomu belgien bi mooy Clayson Bremer bi ñu koy xayma ci 51,3 millions d'euros mu war a bawoo foofee ca Juventus Republica moo fësal xibaar boobee Arsenal Newcastle FC Barcelone ñi ne di leen teg mbagg nag pour signer le belge d'origine
sénégalaise bi ngeen mooy Amadou Onana nag waaye nag Everton nag nee na képp ku ko bëgg di nga fay 60 millions d'euros. Ekrem Kan moo fësal xibaar boobee ek buñ mayul dana fa yem ki ngeen mooy Roberto De Zerbi nee na kat ndax mën nekk seen mu prolonger contrat am ak club boobee di Brighton mu ne nag pour le moment ak waxtu yi wax ne nag déet la mën a wax ek jàpp leen kenn mooy Mauricio Pochettino ak clubam bi ngeen mooy Chelsea xam ngeen ne am nañ jafe-jafe ak seen recrutement yu takkul lool waaye taxul benn yoon ñoo jël 11e ci English Premier League bi ci noonee kat technicien argentin boobee mu ne nag Chelsea xam nañ bu baax ñoom lu ñuy amal mu ne nag da koy def ay ree bu déggee yenn ci ay fanskat naan voilà xamoo dara ci li ngay amal waaye moom wax na ko nag mu ne nag ñoom benn mbébét dong de lañ am bu doonul ek sax mënu doon seen saison ci saison yenn moom lañuy dugg buñ ko fa bawee nag buñ ko fa bàyyee ñu gàddu la nga xam ne mooy Premier League bi ñu retrouvé Chelsea bi nga xam ne moom lañ xamoon. ñu àddu ci benn jour bi nga xam ne doomu angale la moom daana doxal ca en Premier League jàpp leen bu baax kooke moom mooy Lingard liñ fësal nag mooy coach sam boobee nekk ci FC Séoul nag mu ne bu moylu kat dana ko teg ca banc ba ndax kat moom mënul accepter benn jour bi nga xam ne mënul doxal à 90 minutes kon voilà am na ay pépins physique comme ni ngay wax ci kàllaama tubaab jàpp leen bu baax nag buñ moyul kat moom kat dana toog ca banc ba ndax kat ñoom mënuñoo kat wéeru ca la nga xam ne mooy turam dong di ko dugal muy doxal alors que kat 90 minutes yi parfois kat dafay dox ndax coono. classico bi nga xam ne doon nañ ko amalee foofee ci Vélodrome li ngeen ci mën a jàpp avant tout mooy banderole bi nga xam ne supporter Marseille jagleel nañ ko waa Paris ñu wax leen incha allah doo leen gagné la nga xam ne mooy Ligue des champions ek nag ci joŋante boobee malgré nag 10 contre 11 jàpp leen club de la capitale boobee ñooy mujjee daan nag ñaari bal ci dara. But de Vitinha à la 53e, Cancelo Ramos wala boog Gonzalo Ramos à la 85e minute. waa ci jawante boobee ñi ngi fësal kenn mooy Kylian Mbappé moom kat dañ ko toogloo à la 63e minute et que moom xaarul benn yoon nag voilà comme ni mu ko tàmmee di def mu rejoindre directement la nga xam ne mooy vestiaire ya et que kon merewoon na lool kan mooy Luis Enrique et que kër xibaar boobee RMC moo ko fësal après 7 ans nag voilà nag yi nga xam ne am na relation yu mucc ayib club boobee nag vraiment ça annonce la fin kat avec les Parisiens nga xam ngeen fi mu jëm du feneen pour Real de Madrid kon ñi ngi fësal ci classement bi kat Paris am na 62 points di leader. Et que nag Marseille malheureusement ñooy occupé 7e place bi et que ma rappel Iliman Ndiaye doxal na ba match bi jeex Pape Gueye dugg na nag ci ñaareelu mi-temps bi waaye vraiment des erreurs Marseille kenn xameewu leen nag voilà ils ont laissé des espaces portugais boobee kat exploité que de même que ci première bi voilà nag ñu daan kat les Marseillais devant leur public. Et que un coup dur pour eux ndax ki nga xam ne moom mooy seen Mbappé seen yaakaar la woon moom kat. Il est sorti sur blessure ci ñaareelu mi-temps bi kenn fogeewul woon kat dina nekk kat à cet stade ci classement bi foofee ci Ligue 1 club boobee di Brest ñooy mujjee daan Lorient de Bamba Dieng dugg na ci ñaareelu mi-temps bi benn bal ci dara ek Formose Mendy bokkul ci feuille de match ba ek ñi ngi fësal ne kat Nigérian biir mooy Jérémy moo fi jàppale nag ginnaaw gi ba mu lakkee ci clubam boobee di OGC Nice kon nag bi mooy 50e butam ci Ligue 1 bi ek ñi ngi fësal kat kër mooy Sergio Guirassy voilà foofee ci Allemagne moom dugalaan na kon bi mooy 25e butam ek mu amal 2 passes décisives ci 23 matchs yi mu doxal ak Stuttgart club boobee kat ñoom aussi ñu ngi ci yoon bu baax pour doxal Ligue des champions bi la saison prochaine et que directeur sportif bu Bayern nag à propos de Nagelsmann mu ne comme ni mu ko waxee voilà nag du wax benn tour waaye li leer ba leer ñoom kat ñu ngi explorer la nga xam ne mooy option yi bu ko defee kat ñu mën a remplacer Thomas Tuchel foofee ca Bayern. Real mujjee daan club bi mooy Athletic Bilbao ñaari bal ci dara avec un doublé de Rodrigo et que ki nga xam ne mooy Bellingham mu amal passe décisive kon jàppale doomu anglais boobee ginnaaw gi ba mu dugalee 20 buts waaye aussi dafay joxe ñuy dugal ndax am na 10 passes décisives ma rappelle que Rodrigo am na 15 buts amal 8 passes décisives ci saison bi kon ñoom rawee war nañ Barça 8 points ci classement bu Liga eSport bi waaye nag malheureusement Valverde doomu Uruguay boobee il est sorti sur blessure et que nag code disciplinaire bu
bu Espagne comme ni nga fësalee nag bu fekkee jour nag dafa provoqué jël carton jaune volontairement rien que bu ko defee ñu mën ko suspendre au prochain match kon buñ moyul buñ defee enquête yi voilà nag mën nañ leen teg daan ñaari match kooke mooy Lewandowski ak Cancelo xibaar boobee Marca moo ko fësal. Dani Ceballos kon moom nag ëllëgam ci Real de Madrid lëndëm na lool ba tax na kat dafa bëgg quitter Marca aussi toujours seen ay xibaar ñu àddu ci jeune sénégalais bi mooy Issa Niakhaté moom kat gàddu na la nga xam ne moom mooy Iscar Cup foofee ci Espagne moom benn ndaw la bu xarañ voilà nag avec les jeunes de la Masia moom kat benn latéral la kon kooke nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. et que All Star mooy que ñi nga xam ne amaguñ 18 ans yi nga xam ne voilà nag ay révélation et que football am nañ ci ñoom yaakaar kon kat voilà 11 type baa ngi nii et que retrouvé nañ ci benn sénégalais sans doute mooy Amadou Diouf. kon 11 boobee voilà score 90 minutes moo ko amal kon ci kaay dafay teg le jeune portier de Fiorentina benn mooy Martinelli ci défense bi Yoro de Lille Kourbassi de Barça Ato Ajax Fort de Barça ci milieu bi voilà Zaïre Emery milieu de Newcastle Maino de United ca kaw Amadou Diouf Endrick et que sans doute ki nga xam ne mooy Lamine Yamal de Barcelone. Mikayil Ngor Faye a marqué plus de buts sur coup franc que Kylian Mbappé voilà une manière de chambrer l'international français bi waaye jàpp ne Kylian Mbappé musu dugal la nga xam ne mooy coup franc kon ki nga xam ne moom mooy Mikayil Ngor Faye voilà nag mu dugal la bi victorieux bi nga moo leen may ndam face à Osasuna B kon nag buñ boole lépp bi mooy 5e biom ci 7 derniers matchs yi mu amal ek nag jàppale nag ki nga mooy Xavi voilà moom doon na ko tàgg sax ci qualité yi nga xam ne am na ko pour indiquer voilà nañ ko séntu bu baax ci loolu yàggul dara nag Barça nag voilà duñ nelaw nag ci talent boobee nag yéegal ko ca la nga xam ne mooy équipe A bi comme nuñ ko fësalee ndax voilà for Kourbassi di wane boppam bés buñ ko mayee chance et que sax amul chance mérite la dina ñëw wane la nga xam ne mooy talent voilà mu dévoilé ko au face du monde kon gaa ñi ma la fa xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.